أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokk julli di bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di sant yàlla sunu borom di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di sant Seexul Xadim di ñëwaat nag ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof te mooy kayfiyatul wusul ila lubaabil usul mu jëm ci ilmu usulil fiq ñu tolloon nag ci buntub annaasix wal mansuuq tolloon ci fii te mooy wan wajaaza nasxu badalin ka badali baytul muqaddas waaw wajaasa dagan na nasxu badalin nasxu weccee wala wëttee ka badali baytul muqaddas comme wëtteeg wecceeg baytul muqaddas bi kaabata ci kaaba ga xul waxal waaw mooy léeg-léegi nasxu dana ñëw nekk nasxu badal nga xam ne day mel ne lañu doon def dañ koy bàyyi di def leneen nga xam ne leneen loolu mooy wecce lu njëkk la ci misaal baytul maqdis bu njëkk fa lañ daan jublu bu ñuy julli waaye gannaaw bi nag alxuraan ñëw teg ci alxuraan ñëw wane ne nañu bàyyi baytul maqdis gi ñuy jublu boo defee di jublu ci kaaba gi wa min haysu xarajta fawalli wajhaka shatral masjidil haram xam ne kon loolu kon nasku la mooy lu mujj li dafa folli lu njëkk la waaye nasku badal la mooy lu mujj li moom lañu wëttee maanaam lu njëkk la wa nasxu ba tey xat war a daw rod na xayra badal mbir moom du badal mooy du ak wëttee léeg-léeg it danañ folli lu njëkk la te duñ indiwaat leneen lu ko fay wutu waaw loolu boo xoolee aaya bi moo tax mu ne wat lu jàngal isa naajeytum aayab isa naajeytum warattil te na nga jàng ba tey na nga ko tartil naajeytumur rasul watluwaa na nga ko jàng ilaa sadaxatan ba ca maanaam sadaxatan xat nu si xat follef na ko bi maa ci la nga xam ne tala sës na mooy aaya ba cës te waxee moom aqi yow sama mbokk ashfaqtum mooy ashfaqtum waaw isa yaayu lisina amanu isa naajeytumur rasul faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaxatan waaw delluwaat ci beneen aaya bi ne ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqaat waaw kon gis nga bu njëkk boobu dañ koo dañ koo dañ ko folli beneen aaya ba ca sës moo ko folli waaye amaatul leneen lu mu fa wutal waaw te loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munaafiqiin yi dañ daan giseek moom lu bari naan di wax naan moom benn nopp la loo ko wax rek loolu lay jàpp julli ji nag loolu tiis ci ñoom lool ndax xam nañ ne munaafiqiin yi mën nañuy fen di kere di wax yoo xam ne nekkut ba tax loolu nag tax na yàlla njëkk leen artu ne ku ci deeyaale yonent bi ku ci giseek moom bul def loo xam ne nii bàkkaar mën na caa juddoo wala yu mel noonu waaye taxul ñoom ñu bàyyi loolu ñu nekk ci rek ba mujj nag yàlla nag daal di wàcc ay boobu nag képp ku bëgg ak tey gisati yonent bi di wéet ak moom bay boo nga am loo xam ne da nga koy génne jàppe ko nag mu nekk maanaa looy joxe nga xam ne maanaa sadaxa lay doon ab sarax lay doon nga génne ko joxe ko nga xam loolu lam ci jublu ngir bëgg rek ñi nga xam ne léegi ñi ngi gise gis lu bari ñi ngi gisee ak moom lu bari ginnaaw teg nañ loo xam ne rek nee nañ lii il faut nga joxe ko loolu mën naa tax ñoom ñu bàyyi ko bañ defee noonu it waaye boobu wàccee wax loolu ñi daan gisee ak moom lu bari daal di bàyyi loolu daal di bàyyi gisee ka nga xam ne kon day mel ne aaya ba baax na ca waaye ñeneen ñi nga xam ne ay jullit lañ moom doonuñu ay munaafiqoon ay jullit yu wér lañu te liñ bëgg di gisee ak yonent bi te ginnaaw alxuraan wax na lii ñoo bit mënuñoo ñàkk bañ a def loolu te am na ci ñoo xam ne dañoo xaw a ñàkk yoruñu xaalis yoruñu lu ñu joxe moo tax nag alxuraan amaat yërmande ci ñoom daal di wax ne kon loolu nga xam ne mooy atte boobu loolu ma leen wax ndigal loolu mënees na ko bàyyi kon gis nga ne lu njëkk la bàyyi nañ ko te amaatul leneen luñ fa wutal ko foofu kon maanaam nasku la boo xam ne nii du badal maanaam amul luñ fa wutal waaw wara boobu nu soxe amaana bu xolleef mooy nasku mën na am bil axlas ci lu gën a tar xaala wax na al ulama waaye xam ñaka nasqi tax yii ni nekke nasku ak tànnal ak yow sama bokk bay na siyaam ci diggante ko ro fiddee ak fiddee mooy ak jotoo xos jàppal mi ne ci man xasal kalaam ji wax waxu yée nañu ràññeleef wala maanaam ràññeetleef ak siyaamu koor baatu ci gannaaw ba wallu jàngal ayata fidyatu taam waaw jàngal ayat fidyatu taam xel yow xarit bi waaw mooy léeg-léegi nasku mën naa ñëw ci anam goo xamee ne nii
mooy gën a metti maanaam la fi nekkoon mooy ndigal lu mujj bi atte bu mujj bi day gën a metti atte bu njëkk ba waaw boo jàngee ayab wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taami masakin booba dañu daan def bu la neexee woor ca njëlbéenu lislaam bu la neexee woor bu la neexee nga bañ a woor ba noppi daal di am looy joxe waaw ci yenn ci miskin yi nga xam ne dañoo ñàkk nga am loo leen jox ci ñam bu ko defee loolu taxaw sa taxawaayu koor bu la neexee nga bañ a woor bu ko defee daal di bañ a joxe dara bu njëkk loolu lañ doon def waaye gannaaw bi nag suñu borom daal di farataal ci jullit ñi koor mooy faman shahida minkumu shahra falyasumhu nga xam ne kon képp koo xam ne gis nga weeru ramadaan wi ci at mu nekk rek da ngaa war a woor weer wi ba mu jeex kon gis nga ne bu mujj boobu moo nasxu lu njëkk la maanaam nag moo folli lu njëkk la mooy att bu njëkk ba att bu mujj bi moo ko folli waaye att bu mujj bii mu mujj wax nag nga xam ne léegi koor gi moom mënut a ñàkk loolu moo gën a métti te bu njëkkoon wax bu njëkk moom dañu daan tànn loo bii nag moom dañoo temps mooy dañoo ràññal ne koor gi mënut a ñàkk loolu kon dana faral di am ci wàllu nasxu nga xam ne kon lu mujj la mooy gën a tar mooy gën a métti wa nasxu ba tey jaasa dagana bil axaf ci lu gën a woyof nga xam nga bii moom mooy safaanu bee ndax bee moom xam nga bu mujj ba daa gën a tar léegi nag bii nag bu mujj bi mën naa gën a woyof nga xam ne bu njëkk ba muy gën a tar loolu misaal bi mooy bii in yakun minkum li mi atayni ba ci mi atayni maa boo jàng wadluha jàngal aaya bi isan boobee waaw mooy aaya bi yaa ayyuhan nabiyyu xaridil muminina ala alqitaali in yakun minkum ishruuna saabiruna yaxlibu mi atayni waaw yàlla dafa wax ci aaya boobu ne bu jihaat amee bu ngeen amee ñaar fukk ci yéen ñu mën a muñ dëgër rek mën nañoo not ci yéefar ñi ñaar téeméer loolu mooy benn nit bu nekk day jàkkaarloo ak fukki nit waaw bu njëkk noonu lañ doon def nga xam ne benn jullit day jàkkaarloo ak fukki yéefar waaw loolu nag boo ko xoolee day daal di mat ñaar téeméeri yéefar yu nekk dañuy jàkkaarloo kon ak ñaar fukki nit waaw mooy kenn ku ne day jàkkaarloo ak fukki nit waaw loolu boo ko defee ba mat ñaar fukki yoon da lay jox ñaar téeméer waaw ma boo jëlee ñaar fukki nit kenn ku ne jàkkaarloo fukki nit da lay jox ñaar téeméer moo tax moo wax loolu kon bu njëkk noonu lañ doon def waaye gannaaw bi nag aay ba ca topp ñëw daal di fal loolu wax ne nañuy def lii moo tax daana xafafa la ankum ma alima anna fikum dofan moo tax fa in takun minkum boo ko jàngee moom aaya bi li mi atee ni ba ci mi atee ni xat nasaxatha moo folli aaya bi ma la njëkkoon a wax te mooy in yakun minkum ishruun kon war du jàngal aayatee ni ñaari aaya yi mooy jàngal ñaari aaya yi boo ko jàngee mbir mi dana leer ci yow alaana xafafa allahu ankum wa alima anna fikum dofan fa in takun minkum mi'atun sabiratun yaxlibu mi'atayni waaw gis nga loolu ni mu leere nga xam ne léegi kenn du jàkkaarloo fukk mais kenn day jàkkaarloo ak ñaar waaw nga gis na kon benn jullit day jàkkaarloo ak ñaari yéefar boobu kon moo gën a woyof benn jullit jàkkaarloo ak fukki yéefar kon gis nga ne lii ñu mujj andi atte bu mujj boobu moo gën a woyof bu njëkk ba loolu day am kon ma nasxu bil axaf day am kon mu comme noonu ma la ko misaale wayun saqu def na folli def na nasx alkitaab alquran bil kitaab ci alquran mooy léeg-léegi am lu ñëw ci alquran loo xam ne nii beneen aaya day ñëwaat di folli lu njëkk la comme ni moo ko doon misaale léegi nii ci ay yooyu jàlloon wa sunna def na nasxu alquran ci sunna mooy dana am lu ñëw ci alquran loo xam ne nii maanaam sunna moo koy nasxu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam mooy leer alquran wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaas moo tax léegi dara mën naa ñëw ci alquran am lu ñëw ci xadis loo xam ne mooy folli loolee nga xam ne moo ñëw ci alquran jaakum yàlla na leen dikk asawaabu yool ba wanu soxat nasxoof na mooy follef na moom xadis bii ci alquran waaw léeg-léeg it dara mën naa ñëw ci xadis am feneen fu ñëw ci alquran foo xam ne mooy folli waxee xadis jooju waaw wax yow sama mbokk waxat nu six folleef na ba tey tawaatur mooy xadisub tawaatur bi mislihi ci am kemam ni moom nekk tawaatur mooy xadis it di sunna mënees na ko folle xadis ni moom xadis boo xam ne dañoo tolloo daraja comme maanaam tawaatur yooyu dañu ko jàng ci kanam fii maa ci la nga xam ne sax maanaam sax na kon léeg-léegi ñu folli
xadisu tawaatur ci tawaatur ni moom sunnatul ahad it léeg-léeg ñu nas ko ñu fole ko bil ahad ci ahad ni moom moo tax mu ne sunnatul ahad sunnay ahad yi xat nu si xat follef na ko bil ahad ci ahad ni moom tamassakan na nga téye na nga jàpp bil haadi ci aji yinde gi waaye gasaa nekk ni al ahad ba tey def na ko xat nu si xat follef na ko bi tawaatur ci tawaatur ahad sunnatul ahad danañ ko nasxu danañ ko folli ci sunna boo xam ne tawaatur la waaye nag tawaatur mëne su ko folli ci sunna boo xam ne ahad la loolu nañ ko xam waaw kon tawaatur ni moom moo ko mën a folli ahad di moom mën na ko folli waaye ahad nag tawaatur mën na ko folli waaye tawaatur nag ahad mënu ko folli waaw danañ leeral ci kanam lan mooy sunna tawaatur ak lan mooy sunna ahad am na buntu ci kanam faslun lii ab dog la fi taarud kon li jëm ci an naasix wal mansuux foofu la jeexee ñu dugg nag ci at taarud faslun lii ab dog la fi taarud ci taarud mooy loo xam ne daal maanaa dafa wuute mooy boo jëlee bii teg ko jël bii teg ko ñaari maanaa yi du bokk day mel ni bii day jëm nii bii jëm nii loolu ñuy wax taarud moo tax isaa taarada bu juyoloo min alquran ci alquran nassaan ñaari texte aw min xadis musa wala boog mu bàyyikoo ci xadisu kañu tànn te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne léegi xam ne ñaari texte yi ñëw ci alquran wala ñaari texte yi ñëw ci xadis yoo xam ne nii boo leen tegee day wuute te kenn ku ci nekk ci menn mbir ma lay wax maa day wax ci menn mbir waaye nam waxe ci xadis bay ci mbir ma bokkut ak nam waxe ci xadis bay ci mbir ma xam nga loolu suñ ko bàyyee de mën naa andi lënt mën naa andi jeex jaaxa ci yow mi jàng texte bi moo tax il faut que ñu jéem a seet nañ ko déggee ci bunt bi ci loolu lay wax moo tax aw waaxidun wala kenn minal xadis mi ngi bokk ci xadis wa ahad te keneen ka ca des ak yow sama bokk minal quran mi ngi bokk ci alquran tanzil samat mi wàcce yàlla mi ñuy jub ci yàlla mi ñuy jublu ci aajo mooy alquran yàlla ko wàcce waaw kon benn mu nekk ñaari texte yoo xam ne ni ci alquran lay bokk ba noppi am taarud wala boog ñaari texte yoo xam ne ci xadis lay bokk am taarud wala boog kenn ki nekk xadis keneen ki ci des nekk alquran ñu am taarud su boobaa nag benn dañuy bokk nekk am moo tax imma benn yakku naa ne dañuy nekk ak yow sama bokk am may ni nekk ñaari am waaw dañuy bokk nekk am aw wala yaa ak yow sama bokk xaas say ni maanaam ñu nekk ñaari xaas doona may ne ci lu dul fenn waaw benn dañuy bokk nekk am ñoom ñaar wala boog ñu bokk nekk xaas wala kenn ki nekk am kenn ka nekk xaas mooy aw ahadun wala kenn ka mooy aman di am mooy aw kaana ahadun am wala kenn ka nekk am waaw wa axaru te keneen ka xaasan nekk xaas wala keneen ka nekk xaas maa kenn ka nekk am kenn ka nekk xaas aw kullu waahidin wala mboolem kenn alaama ci kaw li nga xam ne zakaru tudd nañ ko yaw mu day amal min waccin ci anam kama yaxussu comme ni muy xaasale min waccin ci anam of xam na nga dégg yaa sa nopp yow borom yowti ki waaw kon benn dañuy bokk nekk kii de ñoom ñaar ñëpp dañuy nekk xam wala ñoom ñaar ñëpp nekk xaas wala kii nekk am kii nekk xaas wala kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga ci wet xaasal nga ci wet noonu lay demee su boobaa nag dañ leen di jéem a seet nuñ leen déggee mooy nuñ leen boole nuñ leen yane moo tax mu ne faj ma xuma na nga leen boole ñoom ñaar na nga leen yan xëy na isin ca waxtu woowee ay yuxmalu def na yan kullun képp ala xaalin ci am mbir fa daaka loolee afdalu mooy li gën mooy kenn ku ci nekk dañuy seet nuñ la déggee waaw léegi nag lu mel noonu moom la lay andil nii ci xadis ñaari texte xadis yoo xam ne nii dañu mel ne lu bokk di wax ci mel ni mbir ba noppi nag waxin ba xaw a looloo tuuti su boobaa ñu seet nuñ leen dégg moo tax mu ne waqara na nga jàng xadisa muslimin xadisu muslim te waxoo xadis boobu mooy ala ala uxbirukum ndax duma leen xibaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis waaw ala uxbirukum bi xayri shuhada man yaati bi shahaadatihi qabla an yusalaha waaw day wax ci xadis boobu ne ndax duma leen waaw ala uxbirukum ndax duma leen xibaar bi xayr dama ko tënk doon rek ci wayu waqra na nga jàng maa la nga xam ne talaasas na mu ne moo tax mu ne waqrahu jàngal xadis bi xataa ba qabla an yasalaha ba ci qabla an yasalaha wal tax fas na nga wattu an nusuus taxi foofu fam na nga comprendre kullaha léppam waaw gis nga xadis boobu li muy wax mooy
ala uxbirukum ndax duma leen xibaar bi xayri shuhada ci ñi gën ci ñiy seere te mooy man ki nga xam ne yaati day dikke bi shahadati yi ci seereem xabla an yusala njëkk ñu ko koy laaj xam nga foofu day mel ne day tagg kuy joxe seereem te laajuñu ko ko foofu mooy xadis mu njëkk bi léegi o fi saxiixay ni nekk na ci saxiixay ni xadisun ab xadis mutaaridun buy aji safaanoog mahal muslim ànd ak xadis muslim bi ma waxoon léegi waddu na nga jàng aj maxa mbooli seen te mooy xadis saxiixay ni boobu mooy wadlu jàngal bidaayata xadis tàmbalib xadis bi te mooy xayrukum ki gën ci yéen xar nii ilaa yastashidu ba ci yastashidu yuxfar kon def na jégal lakum ñeel leen waaw xadis bu ñaareel bi nga xam ne moo nekk saxiixay ni mooy xayrukum xar nii suma lasina yalunahum suma hijiu xawmun yanziruuna wala yafuun wa yaquunuuna wala yutamoon wa yashhaduuna wala yastashhaduun gis nga dañuy ñi mbooloo mi gën ci mboolo yi mooy ñi jamono teeg man topp ñi ci sës bu ñooñu jàllee nag aw nit dañuy ñëw ñooñu nag seenu melo mooy dañuy nasir te duñ matal la ñuy nasir dañuy wor te duñ am kóolute dañuy seere te kenn du leen laaj seen seere mooy dañuy jékki-jékki rek maa di seere xam nga ñaari wax yi fee dafa mel ne xadis bee xadisu muslim bee day tagg kiy joxe seeram te kenn laaju ko kiy joxe seere te kenn laaju ko seere fii mu mel ne day ŋàññi kiy joxe seere te kenn laaju ko waaw xam nga ñaari xadis yëpp boo xoolee ci wàllu seere lay wax waaye nag fee day mel ne da ko da koy tagg fii mel ne da ko ci ŋàññi waaw ñu ne nag il faut que ñu seet nuñ ko déggee waaw ndax bu du loolu day xaw a lënt ci yow mi koy jàng moo tax taarada dañoo juyaloo dañoo mel ne lu wuute wa kaana mu nekk xamlul awwal yanu ku njëkk ka mooy xadis bu njëkk ba ah ni danaa jubal xadis muslim wa kammil na nga mottale wal xamlu nañ koy yana nag mooy niñ koy dégg mooy an na man naka ki nga xam ne laxoo ñeel na ko ashahada seere sa lam yëkku nekku doon aaliman di aji xam bihaa ci seere si yaa saada yéen sang yi waaw boo xamee la yeneef na assaani xadis bu ñaareel ba ak yow sama bokk in alima bu fekkee xamoon na bihaa ca shahada fa te mooy maanaa jëm seere sa wala mu yasalu te laajul waaja laaju ko dal waaw wax fas na nga wattu wax faxama te na nga dégg waaw léegi nag niñ koy jéem a xam loo mooy dañuy wax ne xadis bu njëkk bee mu wax ne ñi gën ci ñi seere mooy ñi nga xam ne dañuy indi seen seere te laajuñu leen ko loolu mooy borom seere sax mooy ki nga xam ne nii moom la ñuy seereel daa xamul woon jëmmi seere sax moom ba waajee di indi seereem te laaju ko daa fekk moom borom seere si moom mi ñuy seereel taxawu doon mu xam ne kii kat seere si xam na ko waaw léegi nag moom nag mu wax ko ngir bëgg ko leeral waaw kon su boobaa day mel ne foofu kon dañuy tagg kooku nga xam ne indi na seere te kenn laaju ko bu njëkk bi léegi nag bu ñaareel bi mooy mooy kii nga xam ne nag moom fii nga xam ne moom day mel ne day ŋàññee kii seere te kenn laaju ko seere si mooy kii moom seere si xamoon na ne kii kat lim koy seereel moom xam na ko moom maanaam nekk na di xam ne moom yi kat mat na ko seere ci mbir mi waaye laaju ko ca waaw léegi nag moom mu tëb léegi daal di andi jëm seere sax foofu su boobaa dañ ko fay ŋàññi waaw am na ñu wax loolu nga xam ne kon léegi bu njëkk ba moom borom seere si moom xamu ko woon yow nga wax ngir bëgg koo xam kii nag moom borom seere si xam na ko waaye laaju la ba noppi yow nga ñëw di wax foofu dañ ko fay bu dee fee dañ ko fay tagge bu dee fii dañ ko fay ŋàññee am na ñoo xam ne noonu lañ ko déggee waaye am na ñeneen ñu ci borom xam-xam yoo xam ne dañ koo dégg weneen dégg din mooy waxamala yann al awal bu njëkk ba baxdal ulama lenn ci way xam ñi in kaana bu nekkee xaqullaahi aq yàlla fii di nekk ci bu njëkk bi wax la ma na nga xam waaw waxamala mu yan athaani bu ñaareel ba in lam yakun bu nekkul xaq li rabbi di ñeel sama borom fii ci loolu wafham te mooy bu ñaareel bi wafham na nga dégg waxtunte na nga xellu waaw kamisli xawli maratin comme lu mel ne rek waxi jigéen daal di wax ne tallaxa nii dafa maa fase saw ji sama jëkkër salaasan ñetti yoon waxu te moom jëkkër ji yan fii day dàq wax jooju tan na nga sonne te lay salaha déet muy ñeel ndaw si mooy jigéen ji isnaani ñaar mina shuhuri ci ay seere bal li fi nekk waahidun kenn kese la am ci ñu ko mën a seere ci loolu mu wax wa aw fi na nga matal bil uhri ci ay kóllëre waaw loolu xam nga misaal la ci bu ko defee nag il faut que ma wax ji ba mu jeex doo ko leeral maanaam bi aw in nafa wala bu dàqee as sayidu sàng ba itqal abdi goreel jàmba waaw
gorek jàmba wa asbatata mu saxal al abdu jàmba al itaq ak gore wax di na nga jub mooy na nga gindee waaw kon fakaanate mu nekk waaxidun kenn faqat kese shahida di seere laxoo ñeel ko moom jaam bi xawlihi ci waxam ja walzam na nga taqoo ak yow sama bokk man ki nga xam ne xadra sa jum na in lam yusaddiq bu fekkee dëggalut shahidun aji seere kon fal masiya mooy ine sin ci waxtu woowee tax sulu day am doonu mu ci lu doolente kon laa budda munta ñàkk min adaay xaqillahi ci joxe àq yàlla fi xaalatee ni ci ñaari mbir yi mil na nga jàng àq yow sama mbokk allahi wali sa aji foofu waaw kon am na ci ñenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne nii ñaari xadis yëpp niñ ko dégg bokkut ak niñ waxee nu njëkk yooyu nga xam ne moom laa njëkkoon a wax ñoom dañ ne bu njëkk bi dañ koy dégg ci ne àq yàlla moo nekk ci bu njëkk bi mooy kii seere te kenn laaju ko la muy seere mu tëb tëb di seere daa fekk moom mu xam ne àq yàlla ma nga ci maanaam su ko bàyyee noonu àq yàlla ji mën naa neen waaw mën naa bañ a feeñ moo tax mu daal di indi seere sa teg waaw léegi nag bu kon su boobaa loolu dañ koy tagg ñu misaal ko ci jigéen ji waaw su fekkee dafa wax ne sama borom kër bi dafa ma fase ñetti yoon waaye moom ba muy wax loolu amul ñaari ju ko mën a seere waaw ma amul ñaari ju ko mën a seere bal maanaam ñi ko mën a seere ci la mu wax maanaam benn nit kese la mais du ñaar waaw wala ci misaal jaam bi ne sama sang bii kat daf ma goreel dégg nga moom sang bi daan ne kii kat man goreelu ma ko léegi nag jaam bi li mu wax moom kenn kese moo ko ci mën a seere waaw xam nga su boobaa yow te fekk yow su jëm bopp yow xam nga ne jigéen jii kat borom kër bi ñetti yoon la ko fase li mu wax dëgg la wala boo xam nga ne jaam bii kat sang bi moo ko goreel te boo bàyyee noonu yëfee day neen léegi nag moom benn seere rek la am jigéen ji benn seere rek la am jaam bi benn seere rek la am te day laaj ñaari seere te yow man yow ba mu koy fase ñetti yoon yow ma sa kanam la wala ba mu koy goreel yow sa kanam la man ngaa dem seere ko nga ñëw daal di indi sa seere te kenn laaju lu ko ok su boobaa kon xam gi nga xam ne àq yàlla ma nga ci mooy boo bàyyee noonu ndaw sa mën naa continuer waat ak moom su boobaa ab sëy ba du baax ñuy continuer di mooy yàlla wala boog jàmba mën naa continuer nekk ci buumu njaamel te loolu wóorutu am yow nga xam loolu la tax na nga ñëw andi sa seere te kenn laaju lu ko wax su boobaa àq yàlla moo ci nekk moo tax nga def ko kon su boobaa foofu moom dañ koy daal di tagg am ñu ne nag bu fekkee nag àq yàlla nekku ci nag mooy loolu amu ci ba noppi yow nag nga ñëw di joxe seere sa waaw kay su boobaa foofu la yonent bi di ni ŋàññe ñi nga xam ne dañuy def loolu kon maanaam fa nga xam ne fa la tàgge kay seere te kenn laaju ko seere sa day fekk yow nga xam ne àq yàlla ma nga ci fa nga xam ne fa la ko ŋàññe mooy àq yàlla nekku ci ba noppi yow nga ñëw di andi sa seere am na ñoo xam ne noonu lañ ko dégg ci yenn ci borom xam-xam yi kon noonu la tëddee léegi nag xaasa li isal jam bu fekkee jam ko mooy boole ka yakunu dana nekk mumkin a di aji jàppani kon yoxmalu def na ko yan xaaka sa comme nii ma la ko waxee nii ak yow sa mbokk wala tax la maa na nga xam waaw mooy su fekkee ma des naa seet nu ñu déggee ñaari xadis yi ba nga xam ne léegi juwoloogu ci waxi ñaari wax yi du am maanaam dana benn bu ne danañ mën a comprendre su boobaa benn bu ne danañ ko mën a comprendre su boobaa noonu lañ koy def comme ni ma la ko misaale noonu ndax boo xoolee jaal beenuk wax ji ci ñaari xadis yi avant may andi yi may leeral nii mën naa lënt ci yow mi koy déglu waaye biñ ci addee liñ ci addi nii ci wàllu xamlu ak jëm ko boole gis nga dee daat leer ci yow moo tax su fekkee loolu mën naa nekk nag waaw noonu la ñuy def waaw waaye nag su fekkee nag loolu mënut a nekk nag kon nañuy def moom la bëgg a wax moo tax war jeex na nga dellu ila taarix jëm ci taarix in lam yumkin bu fekkee jàppandiwul waaw mooy mëni su ko boole comme noonu ñu ko wax mëni su ko def noonu su boobaa kon ni ñuy def rek mooy dañuy seet ñaari xadis yi ban moo mujj wàcc léegi bi mujj wàcc day daal di folli bu njëkk ba moo tax mu ne li yéen sax ngir mu folle al axira aju mujj awalan aji njëkk ja ba nii yéen samay doom waaw kon noonu lay demee ginnaaw réeru wuñ taarix rek waaw xam nañ bi mujj wàcc rek kon bi mujj day daal di folli bu njëkk ba laa bu mun da ñàkk nag min tawaqufin ci ak taxaw anil amal walis ak jëf in joxe la bu fekkee réeréef na ak taarixu taarix ati na nga jox man ka nga xam ne sa àla laaj na su fekkee nag léegi ñaari xadis yi mënuñoo xam ban moo ca mujj ban moo jiitu bii topp ca su boobaa am dañuy bàyyi noonu rek ba kero ñuy xam naka lañ cay doxee waaw mu jox la misaal ci lu mel noonu
wa nassu aw ma malakat aymaanukum maanaam yaxub aw ma malakat aymaanukum xayru misaalin ngën ji misaal la tub na nga tuub axi yow sa mbokk li rabbikum jëm ci seen borom waaw fii sóoratu nisa ci sóoratu nisa xaala wax na rabbi sa borom ne an tajmaxu bay na waaw wa mil na nga jàng an ray bi wali sikk waaw kon noonu la demee mooy aw maa malakat aymaanukum teg sib alxuraan la mooy li nga moom ci jaam sañ nga leen a jëfandikoo nu mu leen neexee maanaam di seeg ñoom def ci lu la neex am feneen foo xam ne surtout ça dafa wax ba tey ne waree suta boole ñaar ñoo xam ne nii dañoo bokk mooy ñaari ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay waree su loonu boole ci benn buum xam nga ñaari wax yi boo jëlee bee ak bii te bee moom da ko itlaax rek ne la loo moom ci ay jaam rek sañ nga ko jëfandikoo fii mu ne la bu fekkee ñaar lañ ñoo xam ne nag dañoo bokk dañuy ñaari bokk moom sañoo leen a boole waaw xam kon fee aaya la daganal ko fii aaya la mel na nag day tere loolu waaw moo tax wa jam uxtay ni boole ñaari bokk bi milkin ci ak moomeel juwi sa daganal la fi na ko fil aaya ci aaya ba wala bi aji njëkk aaya bu njëkk ba loolu la wax waaw ndax moom dana la loo mën a moom rek ciy jaam waaw kon nekku ca di ca xàjjale ñu dooni mbokk ñu doon mbokk moom da ko taamimal rek foofu wakaana mu nekk mu barasa di lu ñu génne léegi nag fil aaya di ci aaya ba luxraa ba beneen nag yuraa def na gis loolu mu la waxoon muharraman mu nekk lu ñu araamal mooy boole ñaari mbokk day daal di nekk lu araam mooy antaj moo bay na loxtay ni aaya boobu gis nga léegi nag ginnaaw ñaari yooyu am na gis nga kon fee yi ma la njëkkoon di wax ci jàngale mu njëkk ba boobu ay hadis loon bii gis nga bii nag texte alxuraan la ñaari texte alxuraan yoo xam ne gis nga ko mu mel ne dañuy xaw a wóote ci ni nga koy déggee waaw gis nga fee dane loo mën a moom ciy jaam rek nu mu la ca neexee waaw moo xam ay bokk lañ wala lu mën a doon foofu da ko taamil fii nag mu ne la bu fekkee nag dafa dañoo doon ñaari bokk moom sañoo leen boole ci benn bu mu sëy waaw kon gis nga foofu ñaari wax yi day daal di xaw a yéeme te xamuñu nag ñaari aaya yi ban moo mujj ndax buñ xamoon bi mujj bi mujj day folli bu njëkk ba waaye ginnaaw mënee su ko xam lu mooy mënee su ko boole mënee su seet nuñ ko déggee moo tax fa juxele réeréef na ak taarix xay su uppee ma fu mu fi xay su uppee ma fu mu fi lameef na ko mooy maanaam dafa lënt léegi nag sayiduna Usmaan nag soo ila laajeef na anhuma walis ñaari aaya yi rada yàlla na gërëm anhu walis allahu yàlla man yàlla mi nga xam ne macha lu ko ne faal lay def bañ ko laajee moom sayidna Usmaan dane fa xaala mu daal di wax ne jawwasatu daganal na ko aaya wa xaramatu mu araamal ko aaya wa haza lii maa mooy li nga xam ne zahara feeñ na waaw moom day dal aaya bee de daganal na ko aaya bi araamal na ko waaw léegi nag te nekkuñu di xam ñaari ban moo mujj ñaari aaya yi réere nañ taarix moo tax ñu ne nag kon lañ ca waxoon mooy dañuy def te waxu ba keral ñuy seet naka lañ ciy doxee gannaaw bi nag lañ gis ne moo tax wali dalili ngir tegtalu ne al aslu cosaan fil abdaax yi ci pay yi tahrimuha mooy araamal leen xorrima araamaleef na boole ñaari mbokk bil ijma ci daje fóor yi waaw dañuy wax ne bu njëkk jëflante góor ak jigéen ci wàllu sëy dañ koo araamaloon waaye nag gannaaw bi ñu gis ne efsu nazl ngir nit mën a continuer di am il faut que sëy mënta ñàkk moo tax ñu daganal ko waaye cosaan la moom mooy araamal ga moo tax nag ginnaaw noonu la demee ñu ne kon léegi ginnaaw lënt am na foofu ci ñaari ay yooyu ndax bee dafa daganal boole ñaari mbokk ñu di sëy ak ñoom fii nag moom mu araamal ko daganal na ko fee araamal na ko fee loolu te xamuñu ban moo mujj ndax buñ ko xamoon ay bu mujj bi day daal di folli bu njëkk ba waaye gannaaw loolu xamuñu ko ñu ne kon léegi dañuy delluwaat ci aslu mbir yi rek aslu bi rek te mooy
ginnaaw bu njëkk dañoo araamaloon pay kon léegi nañu wéyal araamal googu rek waaw mooy ñaari mbir su amee bii dagan na bii araam na